lana wa lakum wa lissaa'iril muslimiin. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaar leen bala te ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal defal ñu tawfiix ji nekk ci bis bi ak yiw yëpp ñu dajal moom ma zalika ala llahi bi aziz. mbokk yi ñu fàttali suñu bopp di leen fàttali maa si bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci taxaw ci ay ndigalam te daw ay tereem. ñu xam ne suñu borom ci ak mbaaxam ak ay ngëneelam yu ñu jagleel tànnal nañu ay ngëneel yu baree bare ci wàll yu bare, waaye ñu mën cee jël tuuti rek fàttali konte ko suñu biir ngir ñu gën a bàyyi xel suñu bopp ak suñu borom. suñu borom subhanahu wa taala dafa tànn ci weer yi ay weer yoo xam ne dajaa def ngëneel yi defut ci yeneen weer yi, waaye mu tànn ci bis yoo xam ne dajaa def ay ngëneel yu defut ci yeneen bis. yenn bis yi sax mu defal ñu ko ñun ummatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ay feet nekk ay bisi daje. mu doon tànn koo xam ne suñu borom dajaa boole def ci ak teraanga, def ci ay tedd nga yoo xam ne ñun rek ñoo ko moom. comme ni mu ñu junjee ci alxuraan ne ni muy bindee noonu lay tànn ci lim bind, def ci ay ngëneel ñu defu cee ca des. loolu lépp nag ci ak mbaaxam la ak maandoom ak it bëgg jaam ji njëkkante jëm ci lu baax ak di ko gëstu. suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ñun jullit ñi ñett ci ay feet yoo xam ne dañu koo tànnal ci biir at mi. muy feet bi ñuy wooyee feetu tabaski ak li ñuy wooyee feetu korite, waaye bu ko ñetteel mooy bisu àjjuma bii ñu nekk mbokk yi. suñu borom tànnal ñu ko muy benn bis ci semaine bi ci bis boo xam ne li war ci jullit ñi mooy saa bu ñëwee ñu yëg ne suñu borom defal na leen bis boo xam ne feet la war a doon ci ñoom. bisu feet nag mbokk yi ku ne xam na lan moo ca war ci waajtaay ak ci yittewoo ak ci def ci yitte ju ma sëkk. bisu àjjuma suñu borom def ko mu nekk bisu feet boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon sax ne bu ko kenn ci yéen tànn di ko def bis bu muy woor, ndax jàpp ne rek bis la boo xam ne bu ñëwee jullit ñi dañoo war a féex ci seen bopp ak ci seen njaboot. mu ne daal kañ may ñu bu koy woor mooy koo xam ne day woor bis ba ko jiitu muy alxamis de wala mu woor bis bi ca topp muy gaaw, waaye bu kenn tànn def ko bis booy woor ngir rek wane ne bisu feet la ci jullit ñi. bisu àjjuma mbokk yi ñu borom dafa bëgg saa bu ñëwee ñuy daje di nemmi konte di gisante di fàttali konte lu baax li ñu seet, waaye tamit day bëgg ñu daje ci barab mel ne àjjuma mel ne jumaa ji ñu fàttaliwaat suñu bopp suñu boroom nan la ñuy def ba lim ñu dig ci ay xéewal ñu daje ak moom ak lim ñu tëkku ci ay mbugal ñu nan la ñuy def ba moytu ko. bu ko defee bu ñu noppee door a mën a joxe julli gi mooy comme ni ñu ko xamee ni ñu koy defee nii. waaye muy bis boo xam ne suñu borom da ko fonk loolu muy bis bu màgg ba mën nañu wax ne mooy bis bi gën a màgg ci bis yi, mooy bis bi ëpp ay daraja ci suñu borom ci bis yi, mooy bis bi ci gën a tedd, mooy bis bi ci ëpp ay ngëneel tamit. suñu borom tànnal ñu ko nag ñun ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam defal ñu ci ngëneel yoo xam ne defu ko ci beneen jamono, defu ko ci beneen bis. mu jagleel ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. alayhi salaatu wasalaam wax na ne xeet yi ko jiitu woon suñu borom da leen xañoon ngëneelul bisub àjjuma bi. bu ñuy xool dañu gis ne waa kër Sayyidina Muusa alayhi salaam suñu borom da leen jagleel bisub gaaw mooy seen feet. waa kër Sayyidina Isa alayhi salaam ni ñuy woye nasaraan yi suñu borom jagleel leen bisub dimanche mooy seen feet. waaye mu wax ne ñun yéen sama xeet suñu borom mi ngi leen defal seen bisu feet muy bisu àjjuma. kon mbokk yi nañu xam ne ak jullit bisu àjjuma mooy bis boo xam ne benn bis wéccu ko ci moom, bis la bu mu war a fonk. alayhi salaatu wasalaam teg ca ne bu ngeen xoolee bis yi ni mu tegaloo nga xam ne àjjuma mooy jiitu, samedi tege ci, dimanche tege ci, nee na noonu la xeet yi tegaloo bu ñu yemal xiyaam seen i ngëneel it noonu lay rawante. mu wax
ne kenn ci yahuud yi dafa ñëw ci Sayyidina Umar ibn Xattaab ne ko yéen de gis nañ benn aaya bu wàcc ci seen diine ji boo xam ne de bu fekkoon ne ñun yahuud yi la ko yàlla wàcc ci ñun bis boobu aaya bu wàcc rek feet lañ koy def bisu feet lañ koy def Sayyidina Umar ne ko boobu aaya ban la mu ne ko mooy aaya bi leen yàlla di wax ne diine ji mat na xéewal yi ma leen waajalal yépp it mat na Sayyidina Umar ne ko aaya boobu de bis ba muy wàcc xam naa ko waxtu mu wàcc ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it xam naa ko waxtu marafa la woon ci bisu Arafa tombe woon ak bisu àjjuma waaye xanaa xam ne ñaari bis yooyu mu dajale yépp feet la ci ñun muy bisu Arafa ak bisu àjjuma kon mbokk yi nañu gën a bàyyiwaat xel bisu àjjuma bi te xam ne bis bu bari ay ngëneel la ci ñun alayhi salaatu wasalaam ba àgg na ci wax ne na ngeen xam ne ku gën a teel waajtaay jëm ca jumaa ji ci bisu àjjuma moo ëpp ab yool ka ko gën a yeexe baa ci wax ne na ngeen xam ne bis la boo xam ne amul bis bi jant bi fenk bu gën bisu àjjuma ci la suñu borom subhanahu wa taala bindoon suñu maam Aadama alayhi salaam bis boobu it ca la ko dugaloon àjjana muy bisu àjjuma waaye bisu àjjuma yi nañ xam ne ca la ko génnee woon àjjana wàcce ko fii ci àdduna ñu war a liggéeyaat nag ngir delluwaat ci àjjana jooju suñu borom nee na bisu àjjuma bi it ci la yowmal xiyaam ñu taxaw kon bis la bu màgg ñu war a bàyyi xel ñu war a fonk mu wax ne bis la boo xam ne ci la suñu borom di buñ demee bay àtti jaam yi ba noppi bisu àjjuma lay tombeel ci la suñu borom di joxe ndigalu kenn ko ne fan la jëm ñi jëm àjjana yàlla nañ ca bokk ñi jëm sawara jëm sawara bisu àjjuma mbokk yi bis la boo xam ne suñu borom nee na moo dëppoo ak bis bi ñuy wooyee yawmul masiid mooy bis ba nga xam ne suñu borom day fay jaam ñi mu gërëm àjjana ba noppi am beneen neexal bu mu teg ci seen loxo beneen neexal bu leen defal neexal boobu nag mooy ñu ñëw war leen jëmmam ju tedd jooju tabaraka wa taala azza wa jalla yàlla mu ñu bis la boo xam ne amul lu ko gën a neex boo liggéey yawmal xiyaam muy jàkkaarloo ak jëmmi suñu borom subhanahu wa taala jooju ñu ne bu ëllëgee bis boobu ñi gën a gaaw ak dox wala ñi njëkk ca barab boobu ñuy gisee seen borom mooy ñu doon njëkk a jug wéy bisu àjjuma bi ñëw julli si àjjuma kon nañ gën a bàyyi xel bisu àjjuma te xam ne doonul waxtu ko waxtu yëpp rek waaye ñëpp bis ko bis yëpp li suñu borom def ngëneel yu bari laqal la ci ay tawfeex yu baree bari boo ko yemee léegi bis yëpp yaa ngi juum boo ko yemee léegi waxtu yëpp it da nga juum mbokk yi nekk ci bisu àjjuma ci ay ngëneel ak ay xéewal bu ñu ko xamoon danañ ko gën a bàyyi xel danañ ko gën a fonk bu baax suñu borom nee na boo liggéey yawmal xiyaam ñu koy gën a jege ñi gën a jege jëmmum ju tedd jooju mooy ñi gën a jege imam ci bisu àjjuma mbokk yi kuy yéex a ñëw ci jumaa ji ndax da nga mën a jege imam kon nañ bàyyi xel ne bisu àjjuma loo gën a ñëw loo gën a teel a ñëw ci jumaa ji soo yiw gën a bari te doomu aadama bi de bu fekkee am xelam baax na amul lu ko war a gën a ñor yiwu àllaaxira ba nga xam ne kenn du ko fa may kenn du ko lebal muy bis boo xam ne suñ borom da ciy dolli ay ngëneelam di ci dolli ay barke di ci wàcc ay xéwal yu baree bari bisu àjjuma dal mbokk yi bis la boo xam ne bu ngeen déggee alxuraan di wax ne suñ borom ñi mu gërëm nga leen dugal àjjana ba noppi dolli leen ca dara loolu la loolee mooy war nañ ci moom ju tedd jooju bisu àjjuma bii la ñu koy defal mbokk yi ñu xam ne bis bi suñ borom def na ci tawfeex yi nee na am na ci waxtu boo xam ne ku mu fekk ngay ñaan suñu borom na nga gëm ni ñaan boobu suñu borom dana ko nangu nee na amul benn jaam bu ci taxaw ñaan suñu borom ci waxtu boobu te ñaan suñu borom nanguwul ñaan boobu loolu nag la suñu borom jublu ci denc ga mooy bëgg ñu fonk bis bépp rek bàyyi xel ne waxtu la yoo xam ne waruñ cee neenal benn ba àgg na ci ay ngëneelam alayhi salaatu wasalaam wax ne nit ku faatu yow mu juma sax ku faatu bisu àjjuma nañ am xol bu sedd ci ne nitu àjjana la ba ci nit ku faatu guddi àjjuma sax nañ am xol bu sedd ci ne kooku suñu borom dana ko musal ci lépp luy fitna yi bàmmeel mbokk yi bokk na ci ay ngëneelam loo xam ne moom suñu borom da koy jagleel ñi nga xam ne am nañ tawfeex mën a jàng muy suratul kahfi ku ko jàng bisu àjjuma suñu borom leeral
diggante àjjuma jooju bu àjjuma ji jël si doo ci daje ak lenn lu lay tiital wala muy ragal loolu mu cëru ñi nga xam ne dañ leen jàngaloo ne yaa nangoo nañ leen jàngal waaye ñu xam ne mboolem lu ñu fi wax ci ay ngëneel yu bisub àjjuma bi làmboo nañu xam ne lu tuuti la ci li nga xam ne moom la ñu mag ñi jàngal loolu la ñu mag ñi feeñalal ci ngëneel yi nga xam ne bisub àjjuma bi làmboo na ngir bëgg rek dolli wax yitte bu baax ci gën ko fonk jox ko dayo bi nga xam ne moom la am moom la ko suñu borom subhanahu wa taala jox gën a dundal jàkka yi rawatina ci bisub àjjuma bi ñu xam ne mbooleem lu ñuy sàkku ci àdduna mën nañ koo amee ci bisub àjjuma mbooleem lu jaam bi di soxla ci semaine bi bu defee la ca war ci taxawaay la ca war ci waajtaay bu ko ci ñaanee suñu borom mën na ko yombalal lool te nit moom la koy sonal war sa weesu lu koy jëriñ àdduna ak lu koy jëriñ àllaaxira bu fekkee ne suñu borom may na la ay waxtu yoo xam ne boo ca defee yitte la nga ko ca laaj mu jox la ko mën nga koo laaj sa njëriñu àdduna laaj ko sa njëriñu àllaaxira nañu yokkaat yitte yi ci waxtu yi ñu war a jaamu yàlla te xàmmee ko ak waxtu yi ñu war a liggéey ñu xam ne liggéey bi ñu suñu borom may ñu koy def dañoo may ñu koy def ngir sukkandikoo ko ci mën koo jaamu man koo sellal man koo wéetal li nga xam ne dañ la ko jox muy jumtukaay boo war a wute mbir bu la naree xañ mbir mën nga nar a wut boobaa duñ ko jàll mbokk yi nañ xam ne suñu xel yi ñu suñu borom jox ak waajtaay yi ñu suñu borom jox ci mën a liggéey dañu ko jox ngir ñu mën koo def waajale ko jaamu bi ñu ko war a jaamu man ko defee nañ waree nañ dolliwaat yitte yi ci àjjuma ji ñu xam ne bu ñu gis waxtu bi sax di xaw a yéex léeg-léeg bàyyi xel ñëw nit ñi rek moo ko waral waaye ku ne xam na ne waxtu yi ñuy julli àjjuma xaw naa naaj bu ñu ko nattee ci aju jumaa yi ci des loolu nag day mel ne yitte ji moo des ci ni ñuy war a wuyisee te kilifa bu baax dafa waxoon ne boo defee ndabul teraanga bu mu jekk bul ko lekk wàcc ñoo ngi ko waajalal loolu rek moo tax ndabul teraanga ji di àjjuma dañ bëgg mu ko taxawal ba tam loolu bi ñëwul te xam nañ ne ci nekk ci rajo yàlla nañ ko suñu borom boole defal te jàpp dalal ñu nit ñi def ba mën a daje ak ngërëm kaasa yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin